muurum koor moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla moo nu ko gàll. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal ci jullit yi li ñu tudde muurum koor wala zakatul fitr. zakat mooy ci ak jaamu yàlla loo xam ne yàlla lañ ko tegal nee lépp yàllaa ko moom waaye moo ne nañ ko tegal nee joxal ko ñee. muurum koor moomu nag am na ci ñooñ dañuy nekk ba ci jullikaay ba ñu di ko fa soog a waxtaane fañ doon jullee korite moo ne day wér na lool ne ku ko joxe gannaaw bu julli jee ba ñëw daa joxe sarax rek waaye joxe wut muurum koor. ana kum war daanaka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd kenn nit génnu ci mooy koo xam ne daana ci ay yoxo ci kilifteef jamono ba muy bañ koy gën a dund wala mooy koo xam ne nekkul ci loxoy kenn ku dul loxoy yàlla muy góor wala jigéen mag wala ndaw te dib jullit ku dib jullit daal te bokk ci ñii mat na ab lim waaye lim bi li muy bari bari nit ñi génnuñu ko nit dee doon góor wala jigéen mag wala ndaw ci ay jamono yi nga ko doon dund koo xam ne moo moom boppam ak koo xam ne daane ci ay yoxo yoo xam ne loxo yàlla la waaye ci loxoy nit ñi la ko yàlla jaaralaay ba noppi nag dig la ñu génne ko bala ñëw julli ci li ëpp ci saxaaba yi nag nee nañ dund nañ ko sax ñoom bu weer yi masaan toll fii ñu naan ñaari fan ak ñetti fan lañ koy génne jox ko nañ koy war a jox ndax bokk yi daa bokk ci sag bi lislaam di sagal ab jaam jullit bi mooy saa bu yàlla ne ñëw leen ba ñëpp waaj kenn bañ faa def ak doyati kenn bañ faa wane ak matati wala ak néew doole moo tax ñu war leen a fekk fañ nekk gaaw bala ñëw àgg ca fa ñuy jullee ndax ku nekk mën a waaj bi ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne muurum koor day raxas gàkk-gàkk yi amoon ci koor jullit bi te yëgu ko ba tuub ko waaye ñaareel ba day jox ñi seen loxo jot seen gannaaw saa su ne ñu fàttali ne ki loxoom jot gannaawam mooy ku xiiboon moom la loxoom jot gannaawam waaye am këx ne fuut nga xam ne geesu sax da koy të ku ne xam ne loxoom mënul jot gannaaw kon ñu xàmmee ku loxoom jot gannaaw mooy ku xam ku mënul dara ndax xiiboon la kon azaka wala muurum koor day raxas gàkk-gàkk yi amoon ci koor tuhratan lis saa'im min al-laghwi wa rafas te yëgu ko waaye tu'matan lil masakin ñi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw ku ko joxe nag laata ñuy julli ci korite noonu lañ ko digle def na lañ ko digaloon jaanam wàcc waaye ku julli ci ba ñëw te loola am na ñu ci am ab yan bu diis ndax fañ ko war a waxee dañ ko fa waxee dañuy nekk ba julli ba sëlmal door a wax ak nit ñi naan leen fàttaliku leen muuri koor yi te fekk ña ngi ko bàyyi ci kër ga kan lañ koy jox ku ko joxee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana am borom xam-xam yee ko leeral dana am yoolub saraxe waaye amagut muurum yoolub joxe muurum koor lu ko wàccagu ko kon nañ ko baal xel bu baax a baax kenn ku ci nekk nag ni muddum koor di toll wala muurum koor mën naa ni muy fexe ba xam application yi yu bare bari ba kenn du ko wan lenn ci ab téléphone am mën na ko caa xamee su dul ko am téléphone ak genn xarala gi mu dem ci borom xam-xam ba mu sësal ne ko muurum koor nu muy toll ak kan lañ ko war a jox ci jamono yi ñu toll sax am na noppale gu ci am ndax liñ mujj a xam mujj koo dégg xamuñ mi ngi doo xam déet am na kuréel goo xam ne dañ koo taxawal ngir dajale asaka yi te asaka yi muurum koor ci la bokk kon day mel ne ku jokkoo ak ñoom mën naa am seen liggéey bu demee na mu war a demee mën nañoo ràññee ñi ñu war a jox asaka yi ñi ñu war a jox muurum koor ak ñi ñu ko war a jox ku leen ko jox jaanam mën naa wàcc te bu demee laaj leen it muurum koor nu muy toll it mën nañ ko wax
waaye bokk na ci li nga xam ne it dañ koo gàll ci sunu